biñu sukkandiko ci gisin yoy ñu japp ne mo gëna defo gisunu Serigne Touba ci la borom xam xam murid ak ci kilifa yag xalaat nu ñu fexé ba jangum Touba nga xamni ma sha Allah ko ne gis ne Touba taxway yi am ci walu jang la nga xamni daara yi Touba bokkon ci dëkk yi ëpp daara ci Sénégal ñun ñi bokkon nañ ci ñu doon def li ñaan cartographie géolocaliser des daara de Touba ba jamono ñoy rek Touba bokkon ci commune bi nga xamni mo ëpp ay daara ci Sénégal nga xamni boko gëstoo ni fi jangum alcorane dundé ak yaakaara réta ñi am ci concours international yi mi ngi koy woné kon lool muy lu am solo nga am nak ñu yaaga xalaat ni lool nak wara ci ko gëna yaatal xexé ba nak li ñu soxla ci jangum aduna ñu def ko ci ñoom ba dëgg dëgg li ñu wara li ñu bari di am ci réew ñu mëna ko cey am lool am nañ ci yaaga xalaat ay kilifa ñeen ko sukkandiko ci jangalam serigne bi loolo wara lon ci jamono serigne Sallou ay kilifa ak borom ay xam xam yoon wi ñun ñi yalla def nañu bokkon ci dajé ngir xol nuñuy fexé ba école yoy ñu xamna école publique ñu mën ko def Touba waye nañu sol mbubu mourid deppok système éducatif bi Serigne Touba jàngalé té ñu dindi ci li nga xamni moy ngañ ci système bi fi nek soko mëna duggal Touba kilifa yu bari bari ñoko séxol doon xalaat ci nuñuy fexé ba fiñ soxla ci aduna ba mëna am diplôme yi ñëpp di am ñu mëna ko am am dañuy bolé jàngalam diiné nga xamni goné gi nek école yoy day mëna mokal alcorane jang xam xamu diine yep pek ko bala mo ag ci classe sangam budé jangam diine sax téré Serigne Touba lim ci jitalon ak yu bare bare ba paré nak jang matière yi nga xam da koy soxla muy mathématique physique ak yenen yo xamni dal doy meuna fi examen yi sénégalais yep di def ndax dina bolé diinem bolé tamit lim soxla ci aduna ñu dem ci Serigne Sallou lak ci ndigal wali Serigne Sallou nim ko gattando ak lam ci wax sax mo gëna yéme té lool ñu bare bare dafa mel déssal ñu ko xam ndax da ngay dégg ñu bari naam Serigne Sallou dafa tek école Touba bi ak bi bari lool mom la ñepp japp nga xamni bu ñuy layal ñaka nangul jangul Touba sax fa lañ koy duggal mo melni nak ñun bañ fa démé amna lu Serigne waxon lo xamni ay bata fatali ndax bi ñu fa démé ba léral ko liggéey bi ak yene yi ci am ko ci lañ digal ci sante Yalla ndax dañé li dama ngi sante bi mu joggé ci yeen ndax lam ta tek sax mo gëna doy waar bo leen ko deful bis dina ñew ñu defal leen ko ci an go xam du leen gënal té loolu ci man dara ci lañu togal leral nak mir école Touba bi amé lolou ñu bari bari xamuñu ko ñu da ngay dégg nit ñi di ci bind bi ci wax ci tonk rek dafa leral né état bi fi nekkon da doon bëgg tabax ay école Touba Touba ba nopi di ko neub sëriñ bi xamna dañu ñortoon ni du ci and biñu déwé bay jëmi jamono ñu yëgal ko sëriñ bi né ko amna kat ñu fi tabax ay école Touba sëriñ bi né lañ ma leen wolo né na bima leen wolo ñu ragal bañu ñew yoni ma ciabi ma jël ciabi ma nité non la ko Serigne Sallou leralé kon ci gattal rek ñakul ñom bu fekkon ni ñom jaar nañ ci ngi laaj ko wax le nam ko bëggé ak yeen anam moy comme anam yiñ ko proposé won ñakul du démé non waye nak état yi lek lek rawati nak yeen jank Touba bi dañuy bëgg def Touba du mengo deug deug intérêt ak valeur Touba kon amna ben xéetu école bo xamni mom ko bëgg andi Touba mom du depo yagal Serigne Touba kon bu dé façon école bo mom Serigne Sallou mom yaakaar na du ko non waye no fekk école bo xamni dañ ko dañ ci nangu solo bu bum talibé comme niñ ko défé ci yenen yi yaakar na lool doon mëna nek do fa Serigne Sall loolu jungi ci wax jott bokk na sax li koy gëna firndel bi fi ambassadeur français bi ñëwé ci jamono yoy moy Ruffin laaj ko lu mel nonu ne ko dégg na da ngeen di bañ jangum tubaab liko Serigne Sall tontu sax loolu gëna léral li may bëgg wax ni kone lool dé li firndel ni demewul nonu moy ni fima tok ni de bo dawe lu matu 100 meter amna école Touba bu fa nek xamna lim doon jullu moy ñakul école Serigne Cheikh Gueye Fane bi ne fofu daar ko doosa liñ ko fa bayyi ni day amna lu muy tek ba nga tegal ko ci ne ko ñangu Touba luñu bolé ak mom moy aduna ñangum arab luñu bolé ak mom moy al-akhirah bu fa na non la ko waxe buma juumal ci gattal rek kon Serigne Sall woné na niveau bu kawé ak xamam jamono ak aduna won ko ne ko amna ci lo xamni luñu rejeté waye nak na fek mu depp ak ñun té nak lool yaakar na moy ful la té nak mo wara doon taxé ni kon ci tank ñu tontu laaj ndax école Touba bi war nañu mëna nek Touba wala waru ñu fa nek lool kon da fay melni rek mi ngi aajo ci ban xéetu école lañ ci djublu da mu fekkoy ni école bi nga xamni mu lañ donné ci colonisateur bi té état post colonial bi danaka xaw ko ñab ñabal budé xéetu école bobu la mom dëgg dëgg da fay melni mengo wu la projet de société Serigne Touba da fekke nak école bo xamni dafa ñew andale xam xam bi waye nak ñu duggalale ci biir
ñangalem diiné jangalem alquran ak téré xam xam yi ak valeur yi nga xamné mom la seigne touba doon jangalé ak tarbiyé ak yu bare bare lool mom fekkene école bobu la mom japp na ni war na fa mëna nek rawati na sax jamono gi nga xamni dañu gëna soxla valeur yoy ngir gëna teug sénégal bi nga xamni mo wara jëmele réew mi kanam bokku na ci li tax ñu bokk ci ñu japp ne xéetu école yoy école publique bo xamni état mo koy financer ñu solo ko bubu mourid ni mo koy waxé difa jàngalé diiné ñu fa wara jàngalé ba par difa jàngalé ci tubab lañ soxla ngir mëna am yeneene compétence lutax ma japp ne lolu wara sa ci gëna djublu moy fi population Touba tollu ak jafé jafé yi am fim ne ci jàng té lolu ñi am sétlu ñu bari sétlu nañ ko ak gëssu yi woné nako moy population Touba bari na ci ño xam fi ne ño bëgg seen dom dem ci école publique yi du mëna école Touba école publique yi ñu nekk ni choono yu bari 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 lañ ci dëgg am na ño xam fi ne ñi seen dom dañuy joggé Touba di dem ba Mbacké bis mu ne di jàng di ñew lu metti la wala sax ñu dem ci dëkk yi xam ño wër Touba di jàng nga xamni Touba fi nek ni amna école yu jangale Touba di jangale diine way école privée lañ mu melni sax école privée yoy am Touba am nañ ay résultats yu am solo ak doxine yu mata jangat ndax bo len jangate da ngay gis ni ma sha Allah ni ñu boole jangalem diine ak jangalem école publique wala aduna day lu am solo lo xamni man japp na ni sax ben embryon de modèle la bo xamni buñ ko jangate perfectionné ko yu bare bare yu bëgg amal man nañ ko sukkandiko fofu nga taxawal ay école publique ci bir Touba waye école privée yoyu dañuy am solo ak dañuy jambaré lepp du ñepp fa mëna dugg ndax bala nga fay dugg faaw nga fay té loolu ñepp mënuñu ko la population Touba bari na ño xamni seen loxo jotul seen ginaaw la tam benen jafé jafé la nga xamni daal kon ci gattal ni population Touba toll nga xamni fimu nek ni département Mbacké té moy Touba rek moy département bi gëna ëpp ay doomi aadama fimu nek ci Sénégal ñoñu na population yi na fimu ni ñu ci bari bari dañu soxla lool ndax aduna moy dox nit ñi di gis ni kat ubbeeku gi ak yu bare bare mënes na am ay compétences nek ay ingénieur ba nopi nek ay mourid nek ay julit yu wër lool gis nañ ko kon nak population lool ñu soxla nonu buñ leen ko joxul day indi ay jafé jafé moy li ñaan la nature a horreur du vide ko defé nit ñi dañ koy jéma jéggaani ci anam yo xamni sax ay loox lay jur kon japp na ni li contexte bi laaj moy kon ñu fexé ba apporter une réponse à cette demande là né ni c'est une forte demande nañ koy defé nak moy defé ko ci anam go xamni day deppok ñun li nga xamni moy suñu valeur moy suñu principe liko seigne salou jundé won bolé ko defo bis dina ñew ñu def ko ci anam go xamni du leen gënal té du leen ci mën dara loolu mata baye xel la ñi ko wara baye xel té loolu tax mu gëna am solo sax moy ñu dañu japp ni population Touba dañu bokk ci population Sénégal wara am ay droit ci li nga xamni mom la état Sénégal di def ndax ay contribuable lañ ñiko ñepp doone def ay impôt direct wala indirect kon population bu toll nonu dama jëlal sax magal Touba limi génère ak agriculture mauritie yu bare bare waye population bu dañu mérité li nga xam mo jogé ci état bi jëm ci éducation ñu am ci ndax ku ne xam na éducation place yu am ci budget Sénégal am na sax ñu doon wax naan 40% ay fim nek ni bo xolé 40% yoy li ci population Touba di bénéficier wu bari wu wala dama japp ni waras nako réparer ñu koy réparer bokku na ci système bi fi am ba nopi muy daara yi ñu gën leen ci boole moy un système inclusif ndax ci subvention yi defal yeneen école privée catholique wala yeneen japp na ni daara yi war nañ ko mérito waye lool am nañ ci yaakaar ndax mel na ni li ñaan loi sur les daara nga xam na ko yaagoon am jafé jafé mel na ni acteur yu bari nangu nañ ko ba mën nañ ko voter nga xam ni lool ñakul dina yombal daara yi ñu leen di jappale waye war ñu tey yam ñi nga xam dañu bëgg boole njangum daara mo njangum diine ak njangum aduna ñoo ñi war nañu mëna jox seen chance yoy kon population Touba dañu wara am ñomit seen wall ci doxinu réewmi kon dama jox ay contribuable lañ ni nga xamni ñom la ko ñepp doone ñu wara am kon li nga xamni mom la Sénégal yépp di am benen sabab bi nga xam tam japp na ni war na tax ñu gëna bayyi xel yoyu moy yoon wi da fay gëna soxla ay compétences liggéey bi nga xamni mo nek suñu kanam wax ko gis yoon mu nga xamni ma sha Allah yi def jéggu yu am solo waye dañuy gëna soxla ay compétences moy ñoo xamni ci walu xam xam rawte na xam xamu addu dañ koy soxla ndax bu ñëkk ba ni ngeen ko xamé bu daan mësa def juma dañuy wo ay tubab gis nga li ñu jotale won ak talleur ak ñeneen waye dem nañ ba fi ñëng lool yëpp soxla ko ñu ko jéggaani kon loolu day gënd yaatu kon fimu nekk ni masalan ko ne gis na li tubab ci am liggéey waye ingénieur bu ñu ne ni ñoy superviser travaux yi ñoo ñu jangum tubab lañ ko defé
nek ni ñun ñi ku ci soxla fu la fac donte mën nga wax man jàngu tubaab bëgguma ko waaye médecin yi lay fac ci yëpp tubaab lañu jàng ne oto bi ngay dawal tubaab yi ko defar ci waxin téléphone bi ngay jëfandikoo kon daal ci gàttal xam-xam yooyu nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo ñun mu neex ak mu naqari am ñoo xam ne dañ koo jàng peeg ko di ko mën a def ci liggéeyal seen tubaab ndax mu di seen xam-xam yooyu xidma lañ koy def muy liggéeyal seen tubaab dama jàpp ni loolu dañ koo war a gën a boole ci liggéey bi ndax daara yi macha allah ku ne gis ne li muy def ndax alxuraan dana ëpp ko doole fexe ba nit ki mokkal alxuraan mën koo tari jàng xam-xam lépp am na solo waaye nag daara yi am na ci fu ñu mën a yam fi mu nekk te loolu ku ne gis ne ko ndax boo jàngee daara yam ca amoo yeneen compétence am na foo xam ni sa liggéey fa lay war a mën a yam te loolu nag benn injustice bu am ci réew mi boo xam ne ko war a réparé mooy nit war naa mën a mokkal alxuraan jàng téere majaalis yi waaye nag mën a doon ingénieur mën a doon leneen loolu nag damaa jàpp li ñu koy may mooy ñu fexe ba école yooyu mën koo solal mbubu yi nga xam ni moom lañ ko war a solal ak ci làkk bu ñu mën a defee nag muy ci français anglais wala sax wolof wolof nga xam ni am na ñoo xam ne fi ñu dañoo jàpp ni sax yu bëree bëri war nañu àgg ba di ko mën a jàng suñuy làkk kon loolu bokk na ci réforme yi nga xam ni dañuy teg suñu tànk ci li ñuy wax nos valeurs endogènes ak xool si suñuy problème réel bu ko defee ñu tabax ci suñu système éducatif boo xam ne dañu dëppoog ñun ñi nga xam ne moom lañu gisee àdduna moom lañu bëgg a dundee àdduna te moom lañu bëgg a waajaale suñu alaxira. bokk na tamit ci li nga xam ne jàpp naa ne war a si gën a mën a bàyyi xel mooy macha allah ku ne gis na léeg-léeg yenn régime yi ni ñuy góorgóorloo ndax boo xoolee ñu fi jaar ñu bari ku ne am na loo ci jéem am na ay jéego daal yu jot a am waaye ñu fi nekk gis nañ ñu am ay xalaat yu am solo ba sax ci wax naan société éducative mooy fexe ba suñu société bi dëgg-dëgg yar bi moom law waaye duñ ci yem sax valeur yi nga xam ne moom la mag ñi jàngale ñu ngi seen tubaab jàngale li yeneen mag ñi jàngale ñu fexe ba dugal ko ci biir école yi te loolu ñun bokk nañ ci ñu ko yàgg revendiqué mu mel ni léem léegi pare nañ pour loolu nga ne njàngaleem diine dañ koy dugal ci école yi suñu téere yi nga xam ne mag ñi moom lañ jàngale ñu dugal ko ci école yi buñ àggee nag bokk ba am na état boo xam ne mi ngi wax loolu li ma jàpp mooy kilifa diine ñi li ñu war a gën a def mooy fexe ba ñooñu ñu waxtaan ak ñoom jàppale leen ba loolu nga xam ne ñu ngi koy wax ñu bën koo jëmmal kon damaa jàpp ne dëgg-dëgg li ñu yàgg bëgg muy école yoo xam ne day génn ci jàngale ak tubaab kese te moo fi amoon ndax bu dee école boobu moom tubaab soxla wu ko waaye nag comme que ñoom dem nañ ba gis ni kat école yi soxla léegi mooy école yu jàngale diine te xamal nit ci boppam kon damaa jàpp ne foofu sax dëgg-dëgg nag foofu sax la tubaab war a gën a mën a taxawee wala ah loolu ngeen bëggoon kat ñun naka jekk loolu lañ doon sàkku loolu nag dañuy àndandoo ñu defandoo ko bu ko defee nag muy soog a mën a dugg tubaab model boobu sax bu ñu ko jëlee ba gën koo améliorer ñun dugal ci suñuy valeur yar bi ñu war a yar xale bi ñu war a gëm tarbiya ba yëpp dugg ci damaa jàpp ne sax école boobu sax moom la ñu war a jël léegi tasaare ko Sénégal kon tubaab mooy jël école tubaab di ko dugal ci biiram waaye école bi nga xam ne moom la tubaab di tabax jël ay valeur am ak valeur yi jóge feneen boole ko di positif loolu sax moom la ñu war a gën a mën a jël di ko yaatal feneen. modelu école boobu Touba war a proposé bokk na ci li sax mu gën a am solo mooy li tax a jóg Touba ndax buñ fàtte ni kat Touba bi ko sëriñ bi di taxawal li mu ci gën a jublu weesuwul muy barab boo xam dañ fay jaamoo yàlla dafa liggéeyal yonentu alayhi salaatu wa sallam dafa liggéeyal lislaam comme ni mu ko bindee mu nekk barab boo xam dafa war nekk barabu xam-xam ak barabu jaamu yàlla kon daal daanaka Touba daara la war a doon mooy liñ naan une cité wala une ville daara mu nekk tamit ci ni ko sëñ bi ñaanee ci moto bu fausé ni barab bu ñuy jubbantee ay xalaat ñun nag jàpp nañ ni xalaat yi nu école publique am na lees ci war jubbanti te mën naa am Touba war naa mën a liggéey ci jubbanti xalaat boobu ba mu doon école bi nga xam ni mooy mën a tabax Sénégalais yi nga xam ni ñoo war a defar réew mi. modèle école boobu nga xam ne Touba moom la war a proposé Sénégal boobu bu ñu war a xalaat la bu baax a baax a baax togg ko. ba xam li nga xam ne ñàkkul dafa mën a tasaaroo ak li nga xam ne sax dafa ñàkkul day yam ci ñun suñu biir ndax xam jàpp naa ni modèle école bi nga xam ne dëgg-dëgg sax moo dëppoog murid bi sax war a si ca dolli yeneen loo xam ne ñàkkul mën naa bañ a dëppoog yenn ñi li ma ci jublu mooy ngir fàttali sëriñ bi bi muy taxawal yoonu murid dafa am benn réforme bu mu def mooy bi mu nee yonte sa salaam moo ko feeñu ne ko rabbi asaabaka bil himma wala tu rabbihim bi dar safaar maanaam yow Serigne Touba na nga yar sa dong yi ci pëstéef wala ci yitte bu leen yar rek ci ay jàng kese kon téere yi baax na dañu continuer di jàng waaye nag nga def ci ñoom yitte da nga leen tarbiya di leen xëcc
di yobbu ci yalla suñu borom kon dafa melni système éducatif bu Serigne Touba bala mo complet faaw aspect bobu duggu ci aspect positif aspect himma moy ki nga xamne mo la Serigne Touba warul nek rek étudiant bo xamne jang ni am ay doctorat am ay xam xam donte baxna waye warna ag ba nit ki dañuy def ci mom jaamu yalla def ci mom positif def ci mom yu bare bare kon lool melni ni système bi nga xamne man japp na ni mom lañuy def Touba lool waras na ko ci duggal lool nak nañ koy defé de façon fonctionnelle ak yoy yoy mom yeneen waxtaan la xam lool bokk ni sax ak ñeneen ni kon xamna dañuy jéxala rek ci kaddu yu am solo yi nga xamni cheikh mohamed muntaha yalla ko suñu borom yagal lo tamay ko wër yëkëti jëmele ko ci tambu melni mu melni sëriñ bi da naka fa teunk ci kaddu yu gatt liñ fi jotta wax lepp té moy model bi nga xamni mom la Touba soxla Sénégal soxla ko wala sax adina soxla ko moy model bo xamni daf ñuy may ñu mëna xam suñu diiné mëna xam suñu valeur ba nopi mëna ubbé ko ci xam xam yi nga xam dafa mëna jariñé ak ci civilisation bu mënti joggé nga xamni day jaar ci école publique ak yenen xéti école kon kaddu yoy di kaddu yu am solo yu mata fatali té muy teunk danaka liñ fi jotta wax lepp bu fekente ne nak xam xam adina bi mat xam xam diiné bi mat koku mo jëm ju wër té xamna njabot bi niñuy jangé tubab ni lañu mëna jangé arab nénañu mëna jang gëna xam sen diiné waye xam am sa diip xam la nga wara xam ci diiné xam la nga wara xam ci tubab nga bolé ko waye lolu téxé la lolu bu andé ko njub ak diiné téx nak alaxira la kon ñi ngi jéggnu bu baax ci cadre bu féké wax nañ ci lén lo xam dafa joomu rek wala deppowul ak ngeenama suñu borom ñu koy jéggnu di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix ba li nga xamni mom la ñepp yéene ci lu baax suñu borom defal ñuko ñu am ci ngeermal yalla am ci ngeermal Serigne Touba assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jërëngeen jëf